jëpp tey mooy suñu dernière étape fii ci université bu Sine Saloum ginnaaw bu ñu demee Fatick démb gis foofu liggéey bi vraiment mu ngi avancé macha allah Mbadakhoune ci Kaolack foofu moom presque daanaka noppi na fii tamit gis nañ ne liggéey bi mu ngi avancé bu baax matériel bi équipement yëpp yegsi nañu te gis nañ ne en tout cas aussi que mun nañ wax ne fii ba aussi fii ba 2024 mun na am université Sine Saloum fii ci Kaffrine étudiants yi fii la ñuy ñëw jàng defe naa loolu moom loolu la étudiants yi di xaar loolu la jàngalekat yi di xaar loolu la population di xaar waaw xam nga université bi bu ñu koy xalaat pour comme que fii lañ koy indi ci Sine Saloum koo xam Sine Saloum xam nañu mbéy ak càmm la par exemple gerte xam nañ ni luy Sine Saloum bassin arachidier la loolu moo tax dañu am mbégte gis ne en tout cas fi Mbadakhoune dañ fa prévoir institut de l'arachide te fii tamit prévoir nañu clinique vétérinaire donc université boo xam ne dafa méngoo ak jamono ànd ak lii am ci région bi gëm nañ ne université bi en tout cas bu commencé am doole dina amal njëriñ Sénégal bu baax a baax. waaw bien sûr njàngale sociologie moom loolu moom fu ne war nañ ko mën a def muy bassin arachidier muy ci nappkat yi parce que la sociologie c'est inhérent à tout ce qu'on fait donc loolu moo tax le fait que mu am aussi IEFR boobu loolu lu baax la pour suñu université pour Sénégal ak pour Kaffrine